fii si Touba bu dee jamono ji si wàllu politique Benno Bokk Yaakaar mi ngi wéyal activité yu takkar na si ba sax ñëpp doon laaj ci fan la waa Yewwi nekk ak wàllu waaye nag coalition bi nekk su kujje gi di Yewwi wàllu seen ngont gi de rëy na loolu te nag nëbb na lépp si Touba Aliya ndaxte ñu ngi woon si fiefu tête de liste départementale bu coalition Benno Bokk Yaakaar Serigne Gallas Kaltom Mbacké doon fi nag décroché benn jóge ñaalem di moom ak ay ñooñu chauffeur am ñëpp jóg nañu taxaw tem ngir won ko ginnaaw ànd ak coalition bi Cheikh Ndiaye kenn si ñoom. jataay bi demuñu ci kenn woola ñun ñoo teg suñu bag nag képp ku bëgg a ànd ak ñun léegi daal Aliya ñoom luñ ci nangu duñ ay xaar ba kenn duñu jaay soo meree ca Macky Sall ñëw dajale nañu Macky baaxul Macky fayal naa koy bor jaay naa sama oto campagnal ko su bu loola jàllee bu la Macky joxaat yëpp xaalis nga dajale bëgg ñoo jaay ñun ñii ñëw fii nag sëñ bi dañoo ànd ak suñ ngor ak suñ jom ak suñ diine ak li ñuy liggéey benn bourse buñ ñuy jox amuñu ko lu am ñun ñoo ko amal suñ bopp waaye fii ci Aliya daal ñoo ngi lay xamal ne ñii fi toog nii ay gor la nangootun kenn daal boo meree dikk nañu mer naa soo juboo dikk nañ juboo naa loolu àndatuñ jeeg ma Samba àndatuñ jeeg ma Demba tey ci yor-yor ñoom ñooñu yónnee na ndaw wool nañ ñu seen bopp def nañ lépp waaye ñoo leen xamal ne la fas nañoo ànd ak yow gunge la ñun ñii ñëpp ak suñu carte ak ku fi teew danañ la jàppale nga duma leen duma yu leer nañ ñu gunge la ba assemblée nekk député ba jóge ca député ba mënuñoo joxoñ ne Aliya lamp bii yaa ko fi def mënuñoo joxoñ ne teewo bii yaa ko fi def mënuñoo joxoñ ne kii manqué na ordonnance fayal nga ko soo jubee nit ñi da ngay aj say weer ba jàll kooku boo ñu wootee dañuy bañ dañuy bañ ñun as gor lañ ci xam ab jaam lañ ci xam as gor du wàccu ba pare wàññeer bi ko di lekkaat wàccu ma ñun daal ñoo ngi fas yéene ànd ak Ousmane Sonko ba 2024 ñu ànd yóbbu ko ca palais ba jëlee fi régime bu bon bii fi nekkoon sëñ Cheikh Bara Dolly lamp yii bu Aliya leeree moo ko fi def lamp yi lu waay gàtt dégg-dégg Touba bu taw bi jotee am mbënd sa xel ak foo mën a dëkke sa xel dana dem ci Cheikh Abdou Bara Dolly machine yi ak kii wàllu social da ka fiy def kon bu ay mbàkke demee na Macky Sall yeewal ñu ko ndax ñu gañe Touba ndax nañ seen bopp na duñ fi gañe dara xàmmee nañ gor yi bu baax a baax nag jaam yi tam xam nañ seen bopp nag ak wér mar bi màggalu Touba ba nag suñ jigéen ñi dañoo root ba boo leen gisee doo leen xàmmee ëpp na màggalu Touba ab teewam ndax mënuñu ko fee dugalal mënuñu ne gouvernement bi kenn Aliya dugal nga ko fa mu lëggéey fa du ci sofóor bi du ci jigéen ñi du ci kenn suñ jigéen ñi ñii ñi ngi ci xooli gerte yi ñii ñi ngi ci matt yi di jéem boo jugee nit ñi sax da ngay aj say weer ba jàll loolee moo fi jeex sëñ Cheikh Thioro daal engagé wu doon nekk sa ginnaaw nekk ci ñu nag waa Aliya képp nag suñ coono bii nag am nañ ci yow yaakaar bu baax a baax suñ yaakaar jooju yàlla bu mu tas te xam na ne du tas sax ndax xam na ne as gor nga Mbàkke gii original nga ci lépp nga ci ñoo ngi ci sa ginnaaw tey ak suba ak ginnaaw suba muy guddi muy bëccëg heure boo nañu waa Aliya ñëw leen danañ la fekk si foo nañu fekk la danañ la fa fekk parce que leen a jàppale engagé wu nan muy góor muy jigéen ñi nga xam ne nag boo ne leen woon loo am ci fii ba des fa koo ci wax du na la dara ab bourse nag président Abdoulaye Wade da ko fi defoon nit ñi nag ñoo xamul lu bari ca président Sonko bis bu jëlee réew mi bourse boobu da leen koy fulal ba mu gën a ba kenn duutu sonn président Ousmane Sonko daal su ko neexoon carte d'identité yi ma def ko ci mbuus jox ko sëñ Cheikh Thioro mu yóbbaale ko ba bis ba loolu moom na leer. Serigne Cheikh Thioro Mbacké coordinateur Pastef bi teewoon si biir ndaje doon ko jëmmal ak Abdou Mbacké Ndaw waaye tamit Fatma Mbodj yeneen candidat yi nga xamante ni ñoo ngi si biir bi la coalition moom da yëkkati na kàddu gis ni kat Benno Bokk Yaakaar bu jàppee ni kat li ñu jàkkaar loolu dafa yomb ndax nañu seen bopp ne kat ndam loolu ñuy prôné bi ba ñu teg ko suuf te xam ni kat seen diggante ak Touba moom jeex na. waa ASC min defet sax laa leen wax min defet ndax ñoo xam ne defet moo leen dundal ñu naan wet gi dara des fa yi dara def ñooñu dañuy nax seen bopp sama frère nag Gallas Kaltom yéene ma ko woon lu mel nii ko dal ndax ku ci nekk xam na ne boo ko gisee muy campagne sax da nga xam ne nekk en l'aise ndax lii mu def xamu ko kon nag su ma soñoon moom lii mu dugg du ci dugg donte nag la 31 juillet lay comprendre moom la ma daa wax ne Macky Sall ànd ak moom ci Touba kirim la moom moo ma ko daa wax mu koy dégg kon tey jii bu demee ba ànd ak Macky Sall man comprendre ko lan moo tax mu ànd ak Macky Sall la 31 juillet dina xam ne comme ni ko Serigne Cheikh Ndiaye wax waa Aliya du ñuy jënd di leen yóbbul ci Macky Sall loolu dina comprendre 31 juillet
ndaje bi mu jeexee dem nañu nag ziyaari Serigne Gallas Mbacké Aji Bousso di mag si Serigne Gallas Kaltoum moom it mu dalal leen rafetlu seen taxawaay ñaanal leen tamit li ñu dugg ñu am si ndam. ci jóg daal yàqu-yàqu yëpp ngir ngeen defaraat ko nga jóg ànd ak askan wi ngeen di lijjanti loolu lu baax la ndax Sëñ Tuubaa daawul seetaan dara lu yàqu mu toog rek ñu di ko jox mu toog déedéet. nga xam ne daal bëgg ngeen ko ci yàlla leen ko yàlla dajale ak moom te yàlla def jàmm ci réew mi bu baax di ñaan nag Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla yàggal ko fi.